أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه mbokk internet ñu ngi leen di nuyooti di leen ziyaara bu baax di nuyu waa daara ji yëpp muy daara Mamadou Diouf radiyallahu aw ata allahu albaqa di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura daara ji yàlla yokk ko zahiriyan wa batiniyan site bii di TV Junudullah ñu koy ñaanal bu baax moom it yàlla yokk ay mbiram ba yàlla daf ko télé insha allahu taala télé bi nga xam ne mbiru diine rek lay jottali moom de wax dëgg yàlla bu fekkoon ne télé yëpp ni moom lañ mel xëy na duñu wax ne télé benn télé bon na waaye wax dëgg moom li muy jottali am na solo bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla li muy jottali am na solo te mu ngi roy ci ay tànk télé yu fi nekkoon waaye yu fi nekk ba léegi tabaarakallaahu ñuy ñaanal ñëpp di profité rek dugg ci benn émission bu ñuy waajal muy li nga xam ne mooy muuram koor ki ñu ko war a leeralal tey incha allah nekk suñu mbokk bi nga xam ne xàmmee ngeen ko fi mooy Mouhamed Diouf moom it nekk kenn ci membre daara ji waaye nekk kenn tamit ci soldaaru Junudullah bi tabarakallahu moom it bul ñëwee tey incha allah bu duggee ak ñun ci muuram koor danañu leeralal lan mooy muuram koor waaye muuram koor ndax dañ koo farataal ci ñun wala dañ koo sunnaal ci ñun wala muuram koor boobu tamit danañu wax ne lan mooy muuram koor ndax muuram koor fan lañ ko war a joxee ak naka lañ ko war a joxee ak kan lañ ko war a jox incha allahu xëy na lépp danañu ko indil leeralal ñu ko ba mu leer tabaarakallaahu bu ko defee dañ koy jox mu nuyoo bu nuyoo rek incha allah dugg ci leeral bi di leen wax ne nag bu leen fàtte di abonné tey partagé te xam ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi ndax TV Junudullah moom tabaarakallaahu jullit yi rek lañ fi nekkal waaye diine ji lañ fi nekkal sax laay wax ndax soldaaru yàlla kese la fi mën a nekkal tabaarakallah alhamdulillah mbokk ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la wax nga nuyu gaa yi te incha allah nga dugg ci liggéey bi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الإخوة المستمعون الكرام نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi leen di nuyoo di leen fay nuyoo yéen ñi nga xam ne yéen waa site TV Junudullah tabarakallahu di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di nuyu mbokk internet yëpp comme ni nga ko waxee waaye di jiital si nuyoo bi si Cheikhana Mouhamed Al Amin Diouf tabarakallahu waaye di la nuyu bu baax yow Baye Lay Jang yow mi nga xam ne yaa may laaj question bi di nuyu suñu animateur bi ki nga xam ne mooy Alaaji Mor Jang Ahmed Mohamed Ñang tabarakallahu waaw li ñu tax a jóg tey incha allahu mooy zakatul fitri li ñu tuddee azakay muuram koor azakay muuram koor dafa nekk loo xam ne ni yonent bi salawatullahi alayhi moom moo ko faratal ci ñun képp koo xam ne rek góor la wala muy jigéen wala muy xale wala muy mag moo xam góor la moo xam jaam la kum ci munti doon rek azakay muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam faratal na ko ci yow bu fekkente ne yow responsable nga mooy bu fekkente ne am nga alal bu boobaa azakay muurum koor def lay daal di war waaye kan la azakay muurum koor warul mooy ñii ma la tuddal léegi muy góor moo xam jigéen la moo xam góor la moo xam jaam la bu di fekkente ne dafa ñàkk azakay muurum koor wàcc na ko waaye azakay muurum koor dafa nekk loo xam ne ni mën nga koo leble sax comme nu ko boo demee ci Cheikh Khalil wax na ko mooy lawal nee na azakay muurum koor donte sax dañ lay lebal nga génne ko après nga fay azakay muurum koor dañ ko war a génne donte sax maanaam date bi day jàll mu di zaman bu fekk donte sax date bi day jàll mooy jour yi day jàll boo amee mën nga kaa dabaatal maanaam nga génne ko azakay muurum koor léegi azakay muurum koor boobu dafa nekk loo xam ne ni maanaam dafa am période yuñ ko war a génnee ci ngir yi bu fekkente ne ngiru imaamu Malik nga tënku am na ñu ne am na ay wax yu bari nag am na ñu ne azakay muurum koor bu desee 2 jours sax mën nga koo génnee am na ñu ne bu desee 3 jours mën nga koo génnee lu mel ni boo demee ci muqaddima ba loolu la wax
mu ne mën nga koo génnee noonu. bu fekkente ne da ngaa dem nag fële ci téere bale ñuy tuddee maanaam misbaahu salik ci charaba nee na azakay murum koor bu fekkente ne ci ngiru abu xanifa ci nga sukkandiku mën nga koo génnee maanaam bu jant bi sowee buñ ne suba la ñuy korité mën nga koo génnee ki nga xam ne dafa sukkandiku ci ngiri abu xanifa waaye ki nga xam ne dafa sukkandiku ci ngiru malik am na ñu ne bu xaru fajar jotee mën nga koo génne waaye am na ñu ne bu jant bi fenkee ci lañ koy génne waaye azakay murum koor boobu lan la ñuy génnee azakay murum koor boobu saa lañ koy tuddee saa ñu ne saa boobu mooy tolloog sa loxo bi nga natt ko ci ceeb bu fekkente ne sa loxo bi réyul ba ëpp maanaam diggi doomul la nga natt ko ci ceeb ñu ne sax mooy tolloog 2 kilo kon saa nattukaay la daal waaye nattukaay la comme ñu ne léegi nag saa boobu ñu ne mooy tolloog 2 kilos yi ceeb waaye nag ci lan nga koy génnee ban façon dundin bu fekkente ne saalum yi la ñoom boo xoolee la ñuy gën di dundee mooy dugub ci dugub lañ koy génnee ndax ñoom boo xoolee seen reer ak seen ndékki yëpp ci dugub lañ koy def kon ñooñ ci dugub lañ koy génnee bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ville yi wala dëkk ville yi ñooñu bu ñuy génnee azakay murum koor li ci gën a bari ceeb lañ koy génnee ndax ñoom ceeb la ñu gën di utiliser kon azakay murum koor képp ku nekk rek na nga koy utiliser da ngay utiliser la ngay dundee ci nga koy génnee am na sax fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na azakay murum koor mën nga ko génnee ci tàndarma waaye nag waa Medina xamoon na jamono boobu ñoom tàndarma la ñuy gën a dundee léegi nag ku nekk la ngay dundee ci ngay génnee azakay murum koor boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal ko parce que bés boobu dañoo bëgg képp koo xam ne maanaam faqiir la bu mu génn di laaj ci maanaam ñëpp nekk ay gani bés boobu am luñ dundee ngir màggal bés boobu nga xam ne mooy aydul fitri bi waaw loolu moo tax ñu farataal ci ñun azakay murum koor waaye ala kulli xaalin azakay murum koor noonu lañ koy génnee 2 kilo am na ñu ne 2 kilo lañ koy génnee waaye nag bu fekkente ne ci ngir imam Malik nga sukkandiku ñu ne bu xaru fajar wala bu jant bi di fenk ngir Abu Hanifa bu jant bi sa buñ ne suba la korité ci lañ koy génnee loolu mooy li nga xam ne mooy azakay murum koor ñu koy jëfandikoo waaw kay beneen bi mooy maanaam ki nga xam ne mooy génnee azakay murum koor maanaam kan la léegi kan moo ko war a génnee xam nga yaar naa leeral nga ñi nga xam ne ñoo ko war a génnee mooy ñi nga xam ne donte góor la jigéen la mag la ndaw la wala jaam la góor la donte amul maanaam bu amul moom kon génneel wàccee nañ ko léegi ki nga xam ne ndax baay si boppam moo war a génneel doom wala baay day génnee doom génnee jabar génnee ñooñu ñëpp génnee wala déedéet maanaam ki ko war a génne mooy responsable kër gi mooy kilifa kër gi day sukkandiku rek bu fekkente ne donte sax doom mën naa génne waaleel baay waaye day fekk moom mu ëppalee pap bu fekkente ne pap moo am maanaam xam nga wax naa la sànq ne azakay murum koor war na xale waaye war na mag c'est-à-dire ci am bi lay aju ci côté am bi lay aju ki nga xam ne moo am moom mooy génne azakay murum koor bu dee borom kër gi mooy génne waaleel njabootam yëpp ay soxnam ñëpp moo leen di génne waaleel azakay murum koor waaye nag bu amut tamit azakay murum koor da koy daal di wàcc tabaarakallah ba si mbindaan bi nga xam ne moo nekk ci kër gi sax waaw moom it dañ koy génne waale très bien bu dee mbindaan bi sax ki nga xam ne yaa ko yilif rek yow yaa koy génne waale donte mbindaan bi la sax ñu ne sax donte fa mu nekk ku woomal la sax yow yaa koy génne waaleel azakay murum koor tabaarakallah kon daal bu mën a déggee daal képp koo xam ne maanaam dundam dafa aju ci yow rek yow yaa koy génneel azaka waaw yow yaa koy génne azaka yaa koy génne azaka ay muram koor alhamdulilah kon daal nii rek la ñu ko TV Junudullah indilee di ñu leeralal leen ci azaka ay muram koor nga xam ne muram koor nag xam ne ñu teru si na tabaarakallah bu yàlla di def jàmm insha allah budul suba rek di ginnaaw suba te tabaarakallah am nañ ci yaqin bu wér ne suba lay doon insha allah wax nañu tamit heure bi ñu ko war a génnee waa nañu bu fekkee ne ki nga xam ne dafa tënku ci imaamu Malik wala Abu Hanifa wala ñeneen ak ñeneen alhamdulilah leeralal ñu ne ñëpp bu fekkee ne tamit tabarakallahu ñi ko war a génnee leeral na ko wax na ko ñi nga xam ne warul leen tamit wax na ko tabarakallahu wax na tamit ne ki nga xam ne amul te wóor na ko ne tamit dana am ginnaaw azakaay muram koor bu ko neexee leb bu lebee bu jàllee mu fay alhamdulilah kon foofu lañ ko doon séentoo alhamdulilah indi na ko ba mu leer daara Mam Modou Diouf lii rek moo fi nekk ndax site bii di TV Junudullah lii moo ko tax a jóg
di leeral rek xew-xew yi nga xam ne ñoo bokk ci diine ji te nga xam ne ñu bëgg koo suuxal ñoom lañ bëgg a jëmbataat indiwaat leen ba nga xam ne tabaarakallah dana leer nañ alhamdulilah kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di jiital tamit ci nuyoo ba comme dañ koo fàtte woon sunu sëriñ bi sunu xalifa bi Maulana Mamadou Diouf ñu koy ñaanal bu baax moom it fan wu gudd loolu waxand ak wér li alhamdulilah lii bu mënee leer tey yaakaar naa ginnaaw yàlla moom rek la alhamdulilah kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñi ñaanalante incha allah ba beneen yoon ñaan kooru jàmm incha allah allahu taala comme niñ ko commencé woon rek maanaam di nuyu képp koo xam ne nuyu woon nañ la ci commencement bi tabarakallahu waaye yow mi ñuy laaj question yi tamit di la sant bu baax ndax ki nga xam ne mooy laaj su motee la muy laaj rek tabarakallahu ka koy tontu bu amee lu mu bàyyi daf koy mën a mottali waale yow tamit feeñal nga lool ci question bi yow it yàlla na yàlla barkel la waaye tabarakallahu di jaajëfalaat bu baax comme ni nga ko waxee sànq Cheikhana Mouhamed Al Amin Diouf tabarakallahu ci mbalke leeram ba la ñuy duyee tabarakallahu kon moom ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ko gudd fan ak wér-gu-yaram maanaam ba lépp lu mébét ci xadara bi rek yàlla yegale ko waaye di nuyu ñi nga xam ne suñu mbokk caméraman mi waaye di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi suivre maanaam Site TV Junudullah ñu mbokk caméraman yi comme nga ko waxee mooy Alaaji Mor Jam ak Mohamed Niang incha allahu bu ko defee wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah mbokk ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziara waaw kay ñu ñaanalante jàmm joxante dig daje incha allah ba korité wala beneen fête wala beneen émission yeneen i émission ci kanam sax alhamdulilah comme niñ leen ko diggee woon waxoon nañ leen danañ ñëwaat yeneen émission moom it soxlawaat nañ ko xam naa incha allah ñu def ci góor googu mooy Maulana Mamadou Diouf incha allah yeneen i émission ñu leen di wax nag ngeen continuer abonné te partager te xam ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah